Kivas TV. Abonnez-vous pour une vidéo pour Aïtche, je suis en rupture. Aïtche, je suis en rupture. Mes séries sont en rupture. Je suis en rupture. Donc, je suis en rupture. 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 Nénale une semaine maximum 10 jours nga gis sa résultat bu tok sa bir wañ sa yaram lan la nga dem jëli ma ji su tayeri nénale ki dem ki yaani non te yaani non ay tia donc té bu efficace machallah dafa nékkon en rupture gis ngeen stock bu ci nékkan encore bari wul donc stock baangi non té mes sœurs bu lay rajeunir carrément tok sa bir wañ sa graisse carrément carrément dans une semaine 10 jours seulement nga dem jëli sa mesure lan la événement bi ñëw na te tayeri nénale instant bi ñu waji ñu waji ñu waji arrêté ñawi dé ay tia secret ay tia ki baangi non secret baangi non néna la en base de citron la amul ben effet secondaire mag da koy jël poids bu fekk ci yow mu dégraisser la carrément stock baangi lool ci ñëwaat na donc contacte le numéro 77 140 40 48 wala 77 342 88 88 donc question suivante internet bi mu da fay laccé néna sama question moy dafa am lu nekk sama biir bi di yëngatu lu bari def na échographie mais waxuñu ma dara lima jot ordonnance rek lañu may jox ak traitement mo bëggon xam exactement lan la wara mëna def wa lool day manquement la des fois ci suñu médecin yi ak suñu gynéco yi ma leen ci ñaanal encore une fois bu baaxa baax ci ñi nga xamanteni ñi ngi sétane peut-être vidéo bi di sakku ci ñom à ce que nañu yokkat seen communication machallah ay jambar lañu mais nañu yokkat seen communication c'est très important nit ñew ci yow indi jangoro nga proposer ko defal ko analyse defal ko échographie defal ko lenen mais da fay bax aussi bu résultat bi génné nga wo ko convoquer ko mu ñew nga mu tok nga expliquer ko vraiment li nekk ci kiit gral d'accord mia limay jot ci ay échographie yu jige hôpital man mi as may mujjé expliquer patient bi lan mo la ci échographie waaw waxuñu ma dara té ki wul ni amu dara voilà waaw xam nga bu ne won dama def échographie waye né nañu ma échographie bi dara niwu ci la su baba mënu ñu poser ay questions mais daf ni waxu ñu la dara nak tekki wul ke ni dara niwu ci échographie ndem ñom mënu ñu la ko tekki di lu numéro téléphone yoy ci ba écran bi nga fexé fa yonné échographie bi ñu wax la lan mo ci nek bu né luñu mëna safara la ñu safara la ko bu fekké luñu mënta safara ñu délo wat ci ñom ñu jëm la ko safara d'accord coach donc question suivante internet bi mo da fay laccé néna as sama jëkkeur néna dafa bëgg divorcer ndax ay problème mais dafa bëgg may sey ak mom ba tay ma bañ donc ba paré daf may tromper ak ben femme dima ko neub femme bi ex gelu xaritam la j'en sais pas quoi faire donc on a ce conseil la sop ah xamna ni day sop la ko bënd nga ci biir lama waxon ci histoire ndaxte ba mom la lay waxat tay ah sa ci nga film waaw mia bo gisé li tax rendez-vous consulting ak course as am importance li le commentaire question mënu ci joxé tous les détails et que buñu amul tous les détails mënu ñu le conseil deng nga ñaari amal gam yi mu def ci bi wax waaw dafa bëgg divorcer day bëgg sey ak man may bañ ban mo ci jitu ah gour da am fu la fay de gour bu takke jabar sa jabar la xagn bopam do wuti kene d'accord ah légui objectif wala bok cause bi tax waji bëgg divorcer lan la lol nga ñi leral lan ñu xam ko xana te bu teub rek ne la dama la bëgg fasé gour bëgg la fasé paré bëgg ni sey ak yow xet andul dama bëgg tass ak yow way dama bëgg seeg yow mais andul waaw jël rendez-vous consulting d'accord nga joko ak ñun expliquer ñu détail par détail yi fi ni mu démé ba nga koñ ñu ci live guddi fofu lañuy créer traiter cas yu critique yi d'accord les top per cas fofu lañuy koñ as di xar cas yu critique yi d'accord waaw bu fekké ni osé nga ñëmé ga duggal fofu exposer ñu problème bi ñu poser la nga jox ñu détail par détail la su baba dañ la mëna xam lan lañ lay conseil wax deug yalla d'accord coach donc question suivante internet bi mo da fay laccé néna coach man buma bëggé def rapport fété sama borom kër kaw duma ko man ndax sama tanki da fay metti trop luy waral lool nga dem sal nga entraîner jigen di len dem sal di entraîner amna ci ndari ba ngeen di dem ci groupe fitness yi amay gara wala di ngeen di dem ci groupe fitness yi waaw fim doon nek bar na fi jongoma yo xamanteni ni seen yaram yaangi tambali funax te lolou duñu wan leg jigen rombu la yor forme bu rafet wallahi wal azim abiyas kep la waye bir ga day gawa lompoñ day gawa sonu arrière cuisse
moy tax jigen meuna daj du deug d'accord arrière crise moy tax jigen am carte numéro jonkan meuna daj boko amul do am condition soko amul dagay gaaw sonn te goor ñepp ko bëgg jigen juy fey ta kaw di manœuvrer goor ñepp ko bëgg légui nak solution bi moy dagay tambalé tass saw yaram tamal saw yaram choono bo demé sal da ngay gis jigen dañuy def ay jonkon ay ay squat non koy tuddé yoyu moy liggéey poj yi moy liggéey arrière cuisse moy tax nga tam ko ba bo ca jonkene même boudé ben 5 minutes la ngay am résistance d'accord lolou moy ndariñ d'accord wa lu way doonul talibam du do serignam wax def yalla entraîneur wo bëgg am condition bu ñu nekk wax def yalla del tax sa yaram bi del yëngal yaram bi d'accord ko bo liggéey té bu wacc 17h dem sa kër noplu ba 20h xolal groupe fitness bi nekk ci bop koñ bi nga dem fofu non di yëngal sa yaram dem bu jaré nga and ak monsieur bu fi nekké sax nga and ak mom gën dem yëngal sen yaram waye monsieur entraîneur ta madame entraîneur wul mom ah bo yagge dalay ëpp doole moy waral sa bu ngeen seyé bo xëyé di tudd di nalaw moy waral sa bo xey di jambat des fois wet bi metti des fois bop yu metti lu nga jambat ko fekke ciola bi nga dajon ci guddigi da jeex wala mané wa question bi jeex na lo sama réponse jeexagul di ñu ne mën nañ jaar ci deuxième ki bi wa yow yow question bi yow lo ko bëgg lo bëgg jaar la question bi comprendre nañu ba merci beaucoup coach a ci kene réponse bobu merci beaucoup voilà question suivante internet bi donc mo dafay lacc ni sama xarit moy lacc awra bu noy bu meunul deuguer donc bu meunul deuguer donc son na trop parce que dem na fu nek jël na lu nek meunul lacc mo son na bu di wax deug fayal dem mi la koy lacc yow son na bu waaw waaw dang koy partager ay vidéo as mu deglu ko effectivement ah wa ñaata yon lañ ci wax ñaata yon lañ ko répéter ñaata yon lañ joxe solution yi waaw awra bu noy ci goor mais amna cause bu tax awra bi noy mom na bu beugé laqato yow kessa ginnaw dina poser la question dina laccelo te waxul li tax awram noy ken duko fat wa motax ni sonnagul d'accord on peut pas donner une solution sans savoir le cause munu nek ah wa mom la dal mom mi mu dal moy jël ay responsabilité yow dalula mais parce que gaay des fois dañuy bëgg produit sax wala bëgg poser question jaar lu ko na sama xarit bi neela fekk ñom la dé légui nak bu fekké né yow la dilal numéro yoy nga woté ci ndax faaw ñu xam cause bi tax sa awra noy da nga don def masturbation wa wala det lan la lu xew li problème bi ki awram noy kan la ndax célibataire la ndax marié la boudé marié la ñett temps de mariage la def ndax mi ngi utiliser tay luy raxas biram tax mu déssa ak katana ce sont des questions yo xamanteni faaw ñu poser ko am réponse bi sok la mëna fajj wax dëgg yalla effectivement d'accord d'accord coach Yass donc question suivante internet bi mo la fay lacc néna man je suis footballeur mais depuis quelque temps dama commencé am ay frottement des cuisses manam lorsque je marche sama cuisse da fay lalanté en plus dama am ay vergetures vergetures yakaruma ni amna footballeur bu ko amul d'accord da nga yakane ni ay rew bu jigen rek koy am goor ñepp la majeure partie tay ci goor ñi def effort physique seen cuisse dunki fo jaar fi ci dag dag bi fi ni dina am ay rew mba fi fo jaar mo am ay rew parce que rew du dara ludul yaram bu yok ba fet lolou moy rew amul lenen d'accord li nga gis jigen ñu bari ñoo xamanteni affaire daf leen di déranger daf leen di solo ñuy de wuti wuti ji lu ne pour mën ko dindi yaram be ubbe ko yaram bu ubbe ko day fet lolou kessa la d'accord musul gis jigen bu ambe ni bir bi mel waaw jigen bu amé bu féké jigen yi nga xamanté dañuy ëmbé ay wène sén wène gonflé mais da ngay gis mu tépé ko parce que dafa ubbé ko motax ni mi dala jigen non itam lay dalé goor bi nga xamanté ni mi ngi entraîné légui nak frottement des jambes yoyu commencé di am nak ça te montre juste que ni instant bi fess nga da ngay bayyi souf ci ta daw ci kék bi d'accord ndax lama sama coach bi dan digal la lay bini digal non xolam yag toubay bi ñoko ci biir tanki ni xoss mënuma as va faire la femme d'accord ah oui mais dayam di ndap day fess lig ba tollu ci étape bu tour ndem nak amulo foko tour dañ lay defal changement parce que ñaari solution lañ lay jox to ni bu commencé won dem ci jegg defal toni leg mu wagne d'accord ndem mëno am lolu nak da ngay bayyi gannos bi nga bayyi entraîner souf bi te jël kek bi d'accord tak ay training di daw ci kek dinaay tax ba manam graisse bobu nga xamanteni mom mo massé won fi mo fi dajalo ba tax muy frotter day test graisse bi d'accord donc système bobu non lañ lay proposer pour nga def ko nga comme ça nga mëna sam sa bop d'accord d'accord donc question suivante internet bi mon fay la ci néna sama question moy suma nané ndox même pas 5 minutes damay saf saw damay tour ndox plus de 8 fois ci journée bi
té dem na hôpital def ay analyse mais gisunu dara may laccé lan moy waral lolou est ce que nekul infection urinaire bien xam nga boudé nak dem na hôpital certes ñu gisunu dara infection urinaire hôpital la koy gis donc waaw donc nak il faut nga reformer wat sa question bi wala nga wax ni lan mo ci nek deugenta ndax tour ndox bu bari ñaar kep la excès de sucre infection urinaire un des deux d'accord kuy consommer consommation sucre bu bari fo jaar muy tour ndox lu bari muy ben ñaaral ba moy ki amé infection urinaire mën na koy def muy saw légui même pas 5 minutes mu sa fa saw wa ila bu aggé ci douche bi buy saw de yégal bopam ni li ci nak bi lepp gennul amna lu fa dess mu onk wiccax djema forcer ba son mais day sentir ni amna lu fa dess te gennut d'accord mais en aucun cas bum ci mën ta don mom bo démé hôpital faaw ñu xam ban ba buñ la défalé test dinañu xam ba xam sa sucre mo yek am det buñ la bo budul lolu itam buñ la défalé analyse dinañu xam ni infection urinaire la d'accord coach.